salam alaykoum Sénégal, salam alaykoum aduna. Maay fi ci Pologne waron def ci combat tay ci samedi bi. Yalla def waron sant ben douleur ci sama côté bi. Après ma demande hôpital. Médecin consulté moi, ils m'ont def combat bi tay. Donc annuler le combat bi pour prochaine fois. Amna nak ay rumeur yi daw ka dañ ma opérer, dañ ma hospitaliser, dañ ko hospitaliser mo. Mañi ni di sant Yalla bu baax. Dégg na yépp nan dañ ko opérer, kenn opérer mo. Defal na nak ay prévision yo xamanteni pour calmer douleur bi la. Donc médecin bi mo ni mo ngi def combat tay. Kon dañ koy reporter pour prochaine fois. Di wax Sénégal képp ni ñaan yi ak ci na mu ngi sant Yalla bu baax. Su suma di gëna léral ni gaay wax ni dañ ko opérer dañ ko hospitaliser wax deug yalla ñu ngi ni ci keur gi tok di wajjal delu Sénégal pour reprendre suñu entraînement wajjinam combat yi kon ñepp ñi am ñu doon ñaanal ñu leen di sant di leen gërëm di leen wax ni ñu dara seen xel ñu sant yalla bu baax ñu leen jëf.